sëriñ Ahmadou Diaw Paxa daa nuy si sëriñ Touba radiyallahu anhuma yoor mu ñëw di nuyu Seexul Xadiim sëñ Amidou dem ba toog sëriñ bi ni ko bul toog foofu sëñ Ahmadou Diaw Paxa ndax fi nga bëgg a toog Iblis a fi toogoon di wax ak man jugal nga dem toog fee bëgguma nga toog fu Iblis toogoon ndax dama laa gërëm sëñ Ahmadou Diaw Paxa ni ñokket ni ko Mbàkke xaaram boog ma jug kon soppi fi ma naroon a toog ñu dégg bunt yi naan tëll muy dox doxam ma gaaw mi ñu du sëñ Abdul Xaadir ba mu dikkee ba dëkk ma leen ni asalaamu aleykum ñu ni wa aleykum salaam sëriñ Tuubaa ngi gàttu palaat teg ci kafkeer ak i kaas mu ni Seex Masamba mu ni Mbàkke mu ni ko lu fere yi wax mu ni ko namoon la loolu Mbàkke mu ni wax ngeen dëgg damaa nekkoon fukki fan yeeg juróom barzaq maa ngi fa doon ganale yenantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàllaaw maa ko doon wargaal muy naan sàllaaw kaas yi ma teg ci laa doon xelil yenantu bi muy naan sëriñ bi ni ñokket ni ko wax nga dëgg ubbi benn buntam fàttu ci biir def fa ab diir Cheikhul Khadim ni tëll ni ko waaw góor sëñ Ahmadou Diaw Paxa nitu yàlla lu mu àgg war naa am ko rafet xalaat ci wetam mu koy wax xalaatam te mu koy nangu li nga ma wax nangu naa ko bi ma duggee léegi pexe laa doon xool mu gën a gaaw ngir ma nangu li ma joxoon Iblis teg ko ci loxoom ma nanguwaat ko delloo si ko xool naa pexe yëpp waaye Ibra Fall la gën a gaaw nee naa ko mu dàqil ma Iblis nangul ma li ma ko joxoon delloo mës ta dellu ginnaaw mbaa xam nga ni bokk na ciy nattoom sëñ Tuubaa du wokkatu ndax nee na boo wokkatoo da ngay dabu plaisir te awma plaisir ci lu dul yàlla daa bokk ci li mu jaayante du wokkatu du toxoñu nelaw ba yandoor mukk du ci jaar lekk ba regg mukk moo tax Seex Samba Jaara Mbay ni ko xam naa ci say noon juróom-ñaar yooyu danaa ko fi lim ngir gaa yi xam ko bu baax ñoog naari gànnaaraax ne ko lan àdduna saytaane bakkan bànneex alal ju mu doon reggaay nelaw ñii de cit nga ak ñoom fa gànnaaraa ma tëje nag li nga laaj deru nit ku ñuul war naa xamaat boppam ndax dañoo waxoon nit ku ñuul amul xel ni kawar gi gàtte ni la gàtte am xel am na benn philosophe bu mag ci doomu Allemagne doom ju mu jur da nga seetlu li ma la wax doomi sëñ Tuubaa xam nga seeni foto yàgg ngaa gis foto sëñ Abdoulaye gis kaamil wallaahi yàgg ngaa gis sëñ Abdul Xaadir gis kaamil sëriñ Fallu gis nga kaamilam sëriñ Saalu gis nga ni mu koy yore sëriñ Murtala gis nga ni mu koy yore soxna May gis nga nam koy yore doom joo xam jataay boo ko fekk alxuraan la yor sëriñ Mbàkke Madina mii sëtam bi ko gën a nuru ci sët yi sët yëpp moo ko ci gën a nuru sëñ Mbàkke Madina ku ko mës a gis alxuraan ngay fekk ci loxo yaay gis nga kaamil bi sax moom laa koy bindal daal koy wan kaamil fekk keneen la koy bindal waaye mu bëgg yaay ji dal rek mu ne ko moom laa koy bind bi yaayam demee rek mu tëdd guddi gént xarit bi mu gënoon xaritool ci àdduna ñoom ñaar ñu mel noonu ci alxuraan ñu leen daan coow mu xarit bi faatu woon ca jamono yooya mu gént xarit bi ci barsàqam sëñ Moxsin laaj ko bi nga demee ci barsàq duñ la def mu ni ko dama tiit jàppoon naa ni yàlla dootuma yërëm laaj yi bari na réglé bi bari na ci biir bambe lii mu laaj ku ñuy wax sëñ Moor Amina Si moo ko laajoon sëñ Tuubaa sëñ Moor Amina Si ñetti laaj la laaj sëñ Tuubaa dafa ñëw ni ko Mbàkke dama am yetti laaj sëñ bi ni ko bisimilah mu ni ko bi ci njëkk sëriñ bi ma jox sama bopp dinaa toog léeg-léeg at du ma ko mën a gént te yow ayu bis bu mu dugg ma gént sa jëmm ci sëñ bi ni ko li ko waral mooy damay borom jamono moo tax foo tollu di ma gis maa koy bés bis man Baye Seex Ndaw ba mu yàgg mu ni ma doom bu ma kenn tuumaal terewu ma kenn julli terewu ma kenn koor waaye yàlla mi digle jullee koor moo ma waxal boppam ni ma boo jullee wala nga woor duma la ci fay dara yàqu aju ci yow daal ni kon doom bu ëllëgee bu ngeen demee fa ñuy fayee ñuy julli di ma fa seet du ngeen ma fa gis ndax julliwu ma wóoru